mooy xiyaasun lana xutbuna mooy mbégum gaay nan jébbuloo sant nan sëñ bu mel ni nga mel yombuloo. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waa kër Cheikh Saliou Mbacke yéen ñi nga xam ne yéen a ngi jàkkaarloog noonu fii ci Daara Jolof. doon jotaay boo xam ne miin ngeen ko lool fii ci Daara Jolof ñu ànd fekk suñu jëwriñ suñu soxna Ridwaan di jëwriñu Daara Nooru Muniir waaye nag di nekkaat di jëwriñ ci kër Serigne Saliou ñu miin ko ci barab bi mu taxaw ci Daara Jolof ñu ñëw fi ngir fàggu fi loo xam ne moo jëm ci Magalu Touba. ni ko sëñ Modou Diakhaté mi waxee dellusiwaat nañ fi ren topp tànk yi nga xam ne mat na fukki at ak nangam ñu di ko baagante Daara Jolof at mu jot ñu ñëw ngir yeesalaat bëgg-bëgg ak yéene Serigne Saliou ji ma amoon ci daara yi ren dañoo dellusi bu teel alhamdulilah ndax ni ngeen xamee Daara Nooru Muniirun buñ jógee ci gàmmu gi la ñuy tàmbali seeni waari bopp lu jëm ci daldi dongay tërbiye yi li jëm ci seeni saabu li jëm ci bool yi nga xam ne moom la ñuy dundee lu jëm ci koddaay yi nga xam ne moom lañ leen di ñëwal muy ay tiges lu jëm ci waaru ramadaan yi nga xam ne mën naa ne ceeb bi ñuy dunde ci weeru koor gu yëpp ñu fàggu ko buñ jugee nag ca weeru koor wa ca la ñuy tàmbalee waajal màggalu Xelkom ak gàmmu Xelkom buñ ñee màggalu Xelkom nag ñi ngi ci jublu 18 safar di bisub Serigne Touba bi mu santaane woon ñu màggalal ko ko la tax nag ñu tudd ci Xelkom mooy Serigne Saliou jàpp gi mu jàppoon ne foofee lam fay def moo di màggalam moo tax ñu jàpp loolu diggante korite nag ak fi mu toll nii ci lañ ñu dajale woon li nga xam ne moom lañ fas yéene woon ne jinne nag yi nga xam ne incha allah gétt lay doon goo xam ne dinañ ko dàq mu jëm Xelkom ren ji alhamdulilah yàlla dogal na ñu jënd fukki nag ak juróom-ñett yoo xam ne fukk ak juróom yi ñi ngi ko jëndee ñeent fukki junni ak benn ñett yi des ñu jëndee ko fanweeri junni ak juróom-ñeent loolu ñi ngi ciy sant yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne semaine bi ñu toll yittey jaam ñëpp ak jullit ñëpp dafa jëm ci tabaski nun nag yàlla xiir nañu ñuy fàttaliku bisu Sëñ Tuubaa bi ak dox jëm ci yàlla dimbali nañu nag ba fàgguteef gii mooy li ñu bëggoon wóor nañu ne tey lii ne yéene woone defal Serigne Saliou duñ ko man mukk waaye nag lii ab daw la ci sunu yéene ñu ngi ciy sant yàlla bu baax di ci sant Serigne Touba di ci sant itam waa Daara Nooru Muniirun ak fuñ mën a nekk ci adduna bi tàmbalee ko fii ci Sénégal ba mbooleem daara yi ci réew adduna bi yëpp jeex Amérique Italie ñoom ñëpp rek mu ne su leen lim bari nañ ci taxawaay bi nga xam ne diggante bu gàtt bii ndax korite ak léegi xam nañ ne matul ñetti weer ñaari weer rek la ñaari weer yooyu nag góorgóorlu nañ ci ba dajaleel ci Serigne Touba ñeenti million ak genn wàll yi ak genn wàll ñu ñëw jënde ko ay nag waaye nag waxoon naa barki démb bi may soññee ne ay nag yi kese taxuñu woon ñuy jëf ci màggal gi nag wu ne am na lu ko war a toppatoo ba nañ koy jox man koo jariñoo te ren jii xam ngeen ne màggal gi dana wuuteeg nañ ko daan defee ndax dañ ci daan daj ñun ab coona daawuñu ko yëg sax ñàkk ci alal yóbbul ko waa Xelkom ñoom ñuy ñàkkaat ci beneen coona muy coono ray ba ak togg ba ak séddale ga ren jii nag ñu bëgg leen a féete ca loola bëgg koo defaral suñu bopp muy liggéey boo xam ne yaakaar naa ne dana toll ci ñeent fukki mbana wala lu ko jege yoo xam ne dinañ ko toll togg ci màggal gi ngir yóbbu ko Xelkom ci daara yi li ñu waxoon nag ci nag yi ni ngeen nga xam ne noonu ngeen ko taxawoo woon kenn ku ne góorgóorlu ba mën a jaayante lu jar wenn nag ak donte fañ nattoon nag yi biñ ñëwee fekk na nag yi weesu ko léegi nag li ma doon wax mooy damaa wax ne wépp nag woo xam ne jënd nañ ko nañ xam ne war nañ cee teg ñaar fukki junni yoo xam ne moo koy yéwénal kon damaa jàpp ne nañu jàpp ñaar fukki junni ak juróom ba muy juróom fukk ñu xam ne loolu lañ soxlawaat fii ak màggal gi kon na nga xam ne képp koo xam ne joxe goo woon aw nag wala lu jaru nag na nga mottali la nga joxe woon ci nag ba noppi teg ca ñaar fukk ak juróom yoo xam ne nii mooy yéwénal liggéeyu mag yi koo xam ne nag defoon nga ko ba noppi nag
nañu jaayante waat ak Serigne Saliou ci ñaar fukki junni ak juróom yooyu ñu matal ko balaa màggal gi loolu jàpp nañ ne suñ ko defee li ñu yéene dëgg-dëgg ci màggal gi dinañ ko mën a am lanu yéene itam ci gàmmo gi dinañ ko mën a am ndax gàmmo gi itam niñ ko waxee ren jii bëgg nañ koo sololaat mbub mu yes tàq ndax am na nuñ ko baaxoo woon a demee noo xam ne at yi weesu defewuñ ko noonu ndax dañ daan baaxoo boo daan ñëw buñ séddalee nag yi ci yenn daara yi dañ ci daan boole am ndugg ak ay boisson ak ay fruits yóbbul ko daara yi loolu nag at yi yëpp amut ren jii nag dañoo bëgg loolu dellu si te loolu lépp nag mi ngi aju ci loolu ñu jàpp ne mooy tegu ci nag yi bu dajee loolu mooy yéwénal la ñuy def ci daara yi mooy yéwénal la ñuy def ci Touba kon nag nañ xam ne daara Nooru Madinun mi ngi noonu tàmbali na màggal gi ndax màggal gi yegsi nañ ci waaye bettuñu ndax daaw bañ ca jugee ca suba ga lañ ko tàmbali waat teg bët di ko xool waar yi ma wax nag moo jaar ci diggante bi muy waaru dàll yeeg bool yi ñu doon yeesal ren ak saabu yi ak fëgg jaay yi waaye nag bañ ci jógee rek song nañu lii yàlla dimbali nañu bañ am ci limum nag bu toll nii ñu ngi sant yàlla baax xam naa dañuy wax ne ànd nañu ñaar ñoo xam ne bu dee ci Nooru Madinun ñoom lañ dénk màggal gi sëriñ Ibrahima mi nga xam ne moom lañ dénk waaru màggal gépp muy coordonné mbooleem réew yi ci àdduna bépp te aju ci Nooru Madinun tàmbalee ko fii ci Sénégal ba mbooleem réew yi rek ak sëñ El Hadj Sow mi nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu waañ moom lañ ko dénk te ren jii ku ne xam ne waañ yi dafa di waañ woo xam ne nuñ daan sonne rek soxla nañ fukk ci coono bu toll noonu ndax buñ daan toggal waa Touba rek da daan bari ren jii nag buñ ci bëggee dolli toggal waa Xelkom lu tolloog ñeent fukki mën a ci buñ ñee suba la màggal ak bisu màggal gi loolu mel na kon waañ wi laaj na taxawaay ak soññee noonu itam lañu àndeek sëñ Ousseynou Siane mi nga xam ne xàmmee nañ ko ci image yi at mu jot musul tardé at mu jot ñooy ànd liggéey bii muy kenn ci magi jëwri ñu dongoy tërbiya Serigne Saliou yi kon dañuy jox sëñ El Hadj Sow rek mu joxe ay soññeem ak ay xalaatam ci liggéey bi su ko defee jox sëñ Ibrahima ak sëñ Ousseynou su ko defee nañ door a desuwaat sëñ Mat Jaxate te ñaanalante incha allah. aouzu billahi min asheytaan irajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman asalaamaaleykum wa rahmatullah sama mbokk taaliba yi waa daara Nooru Madinun ñu ngi nuyu mbokk taaliba yëpp ci ku nekk fu ngeen nekk rek ñu ngi tëdd leen ziar tëdd leen baal ak tëdd leen baal ak xanaa daanaka suñu son yëpp moom kàddu yi mate na daanaka moom lépp moo li ma doon wax yëpp daanaka moom leeral na ko xanaa daanaka li ñuy soññ mbokk taaliba yi rek ñu xam ne dëgg-dëgg li gën a jafe ci liggéey bi mooy maanaam wàllu addiya ji waaw te loolu daanaka moom bu matee rek li ci des maanaam organisation lay doon rek comme ni ma ko waxee woon rek ci wàllu whatsapp bi groupe bi ni ma ko ci waxee woon rek kon ñu ngi soñu mbokk taalibe yëpp ñu gën a góorgóorlu ci wàllu jëf ji ndax jëf ji mooy mën a tax maanaam li ñu bëgg ci liggéey bi maanaam mu mën a antu ndax jàpp naa ne maanaam li gën a jafe moom buñ ko matalee rek li ci des maanaam ay kàddu waxtaan lay doon ak tënk rek lay doon ndax sëriñ bi moom saa su ne saa buñ koy liggéey rek ñun daanaka coono yi duñ ko yëg ndax moom moo ñuy teel boppam kon nag ñu ngi soñu mbokk taalibe yëpp ci jëf ji ñu gën a góorgóorlu balaa maanaam ñu dugg ci weeru màggal gi lépp mate ndax organisation bi li sax maanaam mu xaw a jafe mooy bu lépp matee rek daanaka dañ koy mën a teg ndax liggéey bi toll nii ku ko nar a def lépp war naa mën a teel a yemb kon nag ñu ngi soñu mbokk taalibe yëpp ñu gën a góorgóorlu ci jëf ji ndax comme son bi ni mu ko waxee léegi rek ay nag rek daanaka moom am ay nag rek te amoo lu ko togg moom daanaka lu ëpp def la kon nag dañu gën a góorgóorlu ci jëf ji xam ne maanaam nag bu nekk am na lu ko war a togg te li ko war a togg yëpp war nañ koo mën a matal ak wàccaay gàmm gi ñu ngi jégu ci kàddu yi salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki daara Nooru Madinun ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant di ko tàmbalee ci jëwriñu daara yi muy daara fépp fu daara Nooru Madinun nekk rek ñu ngi leen di nuyu di leen baalu àq bu baax te di leen baal àq waaw ni ko jëwriñ Sow bu waxee ak sëñ El Hadj Sow daanaka noonu rek la demee waaw li mat a xam dëgg mooy ñu ngi ko doon dajale ci ay weer bañ ko dajalee itam def nañ daan def rek mooy ñëw fi ñu ko daan fàggoo nañ ko li ci jëriñ wax ñëpp dégg nañ ko xanaa li ci des xëy na du dara lu dul waajal ñaari weer yi ci des nga xam ne noonu la ko jëriñ waxee ni li ci des xëy na moo ëpp solo sax xëy na li ñuy defagum ndax daanaka boo xoolee nag yi ñu jënd nag jëmmi nag kese moo fi nekk waaye li gën a am solo mooy li koy yëwanal
ba mu mën a dem ñu koy jëfandikoo ko kon ñu ngi sondewaat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ci li des ci màggal gi ak gàmmu gi waaw ñu ngi ciy sonde bu baax a baax a baax a baax a baax ku ci nekk daal da nga jël sa kanam teg fa Serigne Saliou te xam ne ci moom nga jébalu moom nga jaayanteel yaa ngi dégg wax ci dongoom yi nii ku ci nekk na nga jël loolu teg ko sa kanam te xam ni moom ngay jëfal kenn jëfalul kenn waaw ku ci nekk daanaka sa bopp ngay jëfal jaarale ko ci Serigne Saliou kon nañ jaayante suñu diggante ak moom ñëpp xam nañ ni li ci des gàtt na lool waaye daara ñun ñëpp xam nañ ni yëngu rek lañ ci am yëngu kese lañ am lay matal Serigne bi la kon nañu sabablu bu baax te mooy yëngu te xam ni ki ñu koy jëfal mat na ko lool te daan na wax ni du ma jaawale jëfu kenn ak moromam jëf ju ne xam naa payam man àdduna jëflu rek lañ ma fi indilee kon nañu xam ni jëf moom bu teewee wax daf fay jóge leneen daf fay jóge te daara ji moom daanaka jëf kenn du leen ko wax mais ñëpp xam ne ni ñun jëf rek lañ baaxoo jëf képp lañ baaxoo booy xool daanaka li ñuy jëf ci at wax ji néew na lool te jëf ji bëri na lool daanaka mën ngaa jàpp ni mbooloo buy doxee nit ñi jafe na lool kon foofu nga xam ne lañ teg suñu tànk nañ ko dëggal te nañ ko fas yéenee sax muy lii des nga xam ne démb xëy na ba ma koy xayma daanaka toll na ci 6 millions daanaka toll na ko ci loo xam ne buñ ko dajalee mooy mën a tax màggal gi jaar yoon li ci des yëpp mooy mën a tax tamit incha allahu gàmmu gi liñ ci bëgg yëpp mu jaar yoon kon na ko ñëpp xamee noonu xam ni 6 millions moo ci des incha allah ñu fas yéene ko jaayante xëy na bu soobee yàlla incha allahu bis bu ñu delloo Dakar dinañ def audio incha allahu fas yéene fexe xool la tuuti ni ñu koy séddalee ci daara yi fexe la tuuti ba ñu jaayante bu baax jëf ci ba mat sëkk kon mbir maa ngoogu xam naa duñu mën a guddal waaw foofu rek la ñuy yem incha allahu di ñaan ku ci nekk yàlla na la jàmm fekk fa nga nekk ay xéewal yu bari fekk la fa. waaw di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp rek di sant yàlla it ci fekkee gi ñu ko fekkee waat nii comme yàgg nañ ko fekkee nii ñàgg ko fekkee bu baax a baax jëf jit ñu yàgg koo jëf te ñaan sëriñ bi nangul ñu ko waaw te ñaan sëriñ bi nangul ñu ko di ñaan it sëriñ bi yàlla yokk leeram tax ñu ci barke Seex Ahmadu Bamba man daal li ma ci am li may wax mooy daal man daal bég naa ci waa Daara Nourul Mounir parce que ñoom ku nekk xam na nekk lañ nekk dëgg la parce que li tax lañ nekk dëgg la mooy yàgg na ëpp na 15 ans quoi ëpp na 15 ans comme ëpp na 15 ans nii dañuy jàpp ne dëgg la te luy dëgg mooy yàgg waaye lu dul dëgg du yàgg kon nag man maa ngi leen di soññi bu baax a baax ñu gën a góorgóorlu jox ko parce que nit ki lu mu jàmbaare rek du tey ñu soññi ko mu gën a jàmbaare daal waaw di leen sant leen gërëm comme xam nga rek man moom teewlu laa gën a man ci kii daal ci wax sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp kontaan naa ci ñëpp daal te maa ngi ñaan itam sëñ bi ku tedd gi suñu sëñ bu tedd gi yàlla yokk leeram taxañ ci barkeem barke Seex Ahmad Bamba mooy xiyaasun lana xutbuna mooy mbégum gaayi nan jébbulo sant nan sëñ bu mel ni nga mel yombuloo